kon day fet kon day kàcc kon day kësëb. da ngaa duul. ak Cheikh Bara da doon jooy ci kaso bi. léegi après loolu lan lay jëriñ Sénégal. ak fii réew mi toll quoi. day fen benn. ay waay nañu barke yonent bi billaahi wallaahi wa taalaahi. vidéo bi nar naa gudd trop sax moo tax dama ko nar a def en 2 ba 3 parties na ngeen seetaan lépp ba mu jeex nag na ngeen ko aimer s'il vous plaît ndax mu gën a yaatu te képp ko abonné gul abonneel te nga activer cloche de notification bi ndax nga bañ a rate yi ci topp may wax nag tey surtout ak ndaw yi Sénégal ndax amatul sikk ni bu réew mi tollee fii ñi war a faj ñoo feebar moo tax ay magum jëmm ñooy toog di jiiñante sax dëmm ku wax dëgg ak ku wax safaan yow sénégalais bi seetaan boroom xel nga xam nga wax ma sa avis ci commentaire yi ku mel ni Wes Show xam ngeen ko nee na Walf la télé numéro 1 Cheikh Bara Ndiaye meilleur chroniqueur en fait xanaa sonnoo leen ci fen seen bopp maanaam ñun quoi ñun sénégalais yi ndax sonn ñu ci fen suñu bopp mais bon neewoon na tamit des fois ma objectif Wes Show xam ngeen ko the Hall of Fame the king the goat the Hall of Fame the man who got the keys Mr. West. en tout cas xam naa ni moom Cheikh Bara Ndiaye àggul ci moom fu sori whatever I'm sorry mais nag Wes il faut nga jox ñu cër du ni Sénégal la ñu nekk rek di mëkk ci suuf si alors ay dof lañu mais bref yow yaa ñu gën a xam gën ñoo muus jëlal frère mbir mi nag mu ngi tàmbalee ci Cheikh Bara Dolly déglu leen ko bu baax. républicain nekk sët Serigne Touba du ma toj du ma tojlu wóotuwuma aw ay parce que Serigne Mountakha moo ma wax ni ma foo nekk fu woote fa jàmm parce que jàmm laa soxla Serigne kon di félicité ñi nga xam ay kilifa diine lan muy waa Laayeen Tiwaawoon ak waa Muridi ak ñëpp ñoo xam ñi ngi jóg pour woote jàmm ak dal ci réew man bu ma nee leen kaay leen dem xeexi te sama ñaar doom yi nga xamante ni ay mag lan yóbbu naa la ñu dem jàngi nekkuñu Sénégal de sama jabar nekkul Sénégal kenn kaa ngay liggéey doo leen gis ci manifestation may génn doomu jàmbur yi war ngeen xoolaat nii parce que ku leen di génnloo ma nga bàyyi jabaram bàyyi ay doom te bu nguur ñëwee moo koy lekk ana ñu doon xeexal Macky Sall tey ñoo gën tumuraanke ñii xeexal opposition bi jamono yii bu jëlee réew mi ñoom ñooy saagawaat opposition yi parce que su boobaa maanaam moom opposition da leen di seetal te ku si dee yaay tax comme conseil constitutionnel joxe na dëgg pour Sénégal na Sénégal ànd ak dal te ñu ànd suñu xel mën a réfléchir bu baax bala ñoo tàbbi si pièce yi Macky Sall tam démissionné kenn ñëw si diggante bi mu ñëw laajaat wala ba ñu organiser fii ak le 2 avril loolu lépp mi ngi suñuy loxo lii moom bokk na ci li tax ma mere Cheikh Bara Dolly ndax leer na nañ ci kuy dégg mu mel ni dafay gaaruwaale kii di Sonko exactement ni ko Lucky Luke defee woon je veux dire Bart Simpson non Barthélemy Diaz laa bëgg wax lii nag doon lu ndaw tey war a jël exemple yéen ñi may seetaan boo leen doon téeméer ñaar fukk ak juróom-ñaari ci diggante 25 ba 34 ans ngeen am samay morom ngeen ñun ñoo war a yor réew mi fii ak 10 ans jëm kaw ñaar fukk ak juróom benn yi wala lu ko ëpp tuuti yéen a ngi toll ci diggante 35 ba 44 ans mooy sunu mag yi lu ci ëpp ci yéen ñi may seetaan di ay góor te li ma leer lenn la chaîne bii ku bëggul lu baax mënu cee abonné kon ci ñun la des ñu defaraat suñu bopp ba suñuy rakk ak suñuy doom ëllëg bañ ñoo yàpp nañuy wax askan bi dëgg te bañ a manipuler askan bi parce que man mii di wax ak yéen ginnaaw bu ma jotoon ndigal xalifa général des mourides bi ma seetee Macky Sall jóge fa seeti Ousmane Sonko am na benn député boo xamante ne mooy ki dàq fenn ci réew mi dem na Paris wax ku ñuy wax Akhenaton ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly Macky Sall moo ko yabal mu dem seeti Ousmane Sonko pour ñu génn ko yóbbu ko Maroc mu dem faj kooku day duul bu kilifa tey toogee naan diw day duul ci diggu penc mi wormaaloo sa bopp wormaaloo sa morom wormaaloo sa borom surtout nag nga doon sëtu Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ñu may leer nga toog ci diggu penc mi di wax yenn yi gàcce la ci ñun ndaw réew mi yéen sunuy baay di teesante gàcce la ci ñun lu ma rusloo dëgg la ak fii réew mi toll seetoo leen lu mën a juboole boole xol yi doon benn te yàlla rekk tax nga nekk fii di jiñaate ay duul quoi maa ngi jégalu nag ndax man taalibe Serigne Touba laa dafa am ay kàddu yoo xam ne sama sang yaruma ci ruus naa vraiment di def vidéo di wax yenn kàddu yi waaye nag bu ñu demee ba sëtu Serigne Touba ci boppam toog caméra yi tiim ko muy génnee yenn kàddu yi ci gémmiñam mais Sénégal àgg na fu ëpp waar te matul tool kon day fet kon day kàcc kon day kësëb xam nga kësëb naar la arabe la te boo ko waxee ñuy dir waay sëñ bi mais kësëb mooy fen mooy dul rek làkk boo ko mënti waxee tamit sëriñ bi vraiment du lu ñuy xaar ci yow lu ñu bett a ngoog français beeg anglais be ci bokk yam képp nag sama gàcce gii xaw ma fan laa koy waxee kon day manti voilà léegi français boo waxee français ñu ne français bi moo gën nga wax arabe ñu ne arabe bi tey boo waxee olof jaar si digg bi ñu ne déedéet kon olof baaxul te man olof laa dégg loolu moo tax ma ni ñooñu ñëpp ay manipulateur la ñuy doon te loolu seen intérêt bopp la ñuy wax man bi ma seetee Ousmane Sonko wax boobu génn te avocat bi nekk na sama témoin te ba ma génnee ñëwaat sama bureau ki la ma xalifa général des mourides woo téléphone ma jottali ko la ma Ousmane Sonko loolu si la ñoom Atepa di continuer dox ba tey ban libéré nit ñi est-ce que tey ku ne ko woon ay nit danañu jóg di xeex ban libéré ñi kenn du ko gëm
kon ku ne xam na ni waxtaan moo mën a génn Sénégal si jafe kon waxtaan moom lañ war a jiital te Ousmane Sonko pare na pour waxtaan waaye laajul dara ndax njabootu Ousmane Sonko ak ay doomam ay jabaram ak yaayam soxla na Ousmane Sonko ci wetam ak man mii di mbokkam man bokkuma ak moom parti bokkuñu coalition mënumaa jariñ mënumaa lor gënumaa siiw te candidat la ba nekk candidat ba may nekk député la nekk député ba may siiwagul te maa ko ëpp alal te Serigne Touba sama maam. Serigne Touba di sa maam tax nga waroon a ñàkk bàkkoo àddina ak alalam Serigne Touba dafa dëddu àddina ba tey àddina di daw di topp ci ginnaawam lii tax na boo taxee ci ay mbiram rek sax doon milliardaire waaye nag Serigne bi alali àddina bi àggul fa yàlla de nañ leen defaraat toogaay yi waaye. àndum nawle mu nekk sama mbokkum dara ñu bokkum maam ay nit war koo taxawu ñu bokkal ma bokk si min jooñ war koo taxawu ay nit yoo xamante nee nañu maanaam dañoo bëgg bokk ak moom parti wala coalition wala bëgg si moom am si moom bës tax ñuy wax loo xam ne du dëgg Ousmane Sonko sant leen ku taxaw di wax si presse bi ci ñoom ñooñu amoo si ndigalu Ousmane Sonko waxul kenn dara si ñoom lam wax maa ngi koy wax avocat ak ñenn ñi Macky Sall yónni woon ak famille waaye demandul dara tooñu tamit ban koy amnistie bi loolu leer kon lu wax amnistie bi du am ci mbirum crime mois de mars 2021 ba 2023 lii moom dëgg la ku tooñul soxla wooku la baal ku waxul lii wax safaan ba waaye terewul turu doomu jàmbur bii ngeen jël rek kole ko seen làmmiñ yi ku ci nekk di ci manipuler ak wax lu yàlla namul lii képp mooy problème bi jeunesse Sénégal am nga liggéey Sénégalu fii ak 50 ans ñun ñoo ko war a defar te gis ngeen ni suñu bàyyi wala ñenn ci ñoom taxawee ñun ñu teel a doon ay njirim amatuñu ndey amatuñu bàyyi wala boog bareetul ndax dëgg la mag yu mat a bàyyi cim réew ñoo fi ëpp te du ñii ñooy tax ma bedd ñëpp wax dëgg yàlla. parce que buñ ko defee laalaal si nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar léegi li nga xam mooy condamnation 6 mois bi nag nan la ñuy def kooku xaw ma lu dul bu fekkente ne nii dem nañu dialogue muy consultation ñu ni képp koo xamante ne amoon nga condamnation sursis ci mbirum politique wala diffamation dañ lay baal comme nit baale woon Khalifa Sall da nga mën a bokk ci élection yi code électoral gi indi ko soit mais loolu waxtaanu ubbi ko na Macky Sall ngi tàmbali recevoir démb dana recevoir tey ba semaine bi Ousmane Sonko semaine prochaine dana génn insha Allah ku foog ni le futur ancien président de la République du Sénégal son futur ex-excellence Sall Ngari Lam Tor Bour Guédé dafa manqué le billaay yaa ngi nax sa bopp da ko leer ni Ousmane ci biti moo gën ci moom fuuf te li ma leer mooy bu démb doon tey du ko bàyyi fa mu nekk wala sax muy seetaan mu fay dugg ndax nag yàgg naa leen ko wax Sonko ki ko dugal kaso moo ko tëjil buntu palais. nañuy wax dëgg ci réew mi nañuy wax jàmm ci réew mi nañuy bàyyi sos yi parce que sos yi dafa bari ak nëbb xel yu askan wi te la ngay def ci suuf doo ko wax. dëgg rek a wóor lu dul dëgg ko gën nga la waay yéen suñu bàyyi dee la ñu bàyyi xel ñaaw na torop ñu toog di leen seetaan ñun ñu war a dëng yéen ngeen jubbanti ñu mais non yéenay toog di téesante ak a werante lii moom du seen cër. te am na ay nit yoo xamante ni élection législative yi passé Antoine Diome jox na leen fukki million ak juróom ñu bokk ci Pastef ni woon dañuy démissionné dëkk Touba ñu lekk xaalis ba bi leen tëjee si kase maa leen génne. mën a du moom jamais foo fekk nit lu xew mu naan maa ci def lii maa ci def lee du ci lenn ku fàtte nag ni kàttan ak mën-mën fa yàlla képp la am bi laaj tawal spaghetti bolognaise ndax jaamu yàlla yi dund. bi ma ànd ak Ousmane Sonko sama oto kooku mi ngi wax ak Antoine Diome te Antoine moom wax loolu te ton kooku bi ma koy génne ci kaso bi ku ma gisoon may dem bureau Antoine da nga defe ni damay dem pour seet Antoine pour sama bopp fekk ni kooku moom fa yóbbu Serigne Saliou Gueye bi ñu ko jàppee maa dem fi nga xamante ni mooy ci police bi 1h du matin fa la ma fekk man ak maître Moussa Sarr ñoo fa nekk may woo Ismaïla Madior Fall boobu mi ngi ministre de la justice di woo Amadou pour ñu bàyyi man maa dox ban bàyyi Baara Ndiaye mii bi ñu ko jàppee am na ku ma fekkoon ci chroniqueur ku doon wax naan da doon jooy c'est vrai man maa wax ban bàyyi ak sëñ Bass Abdou Khadim maa yoroon ñaari téléphone yooyu benn bi di wax ak ci benn téléphone bi Ismaïla Madior benn may wax ak ngir ñu baax lam lekk këram maa ko def ba pare yónnee dépense mois këram te na ma ko defalee na laa ko defalee ñeneen muy Pape Ndiaye muy Pape Alé Niang muy Serigne Saliou Gueye kenn ku nekk def naa ko si Serigne Saliou Gueye Cheikh Bara Ndiaye Pape Ndiaye ñaar ñi sax mën naa comprendre ay njaayeen lañu lekk moom ku leen ci buux ñu jël waaye nag lamiñ du lekk morom ma mukk te ñorul Cheikh Bara tontu na te dinañ ci ñëw Pape Alé Niang tamit moom tontu na ko ci page Facebook am xam naa xol ba jeex tàkk mu bindal ko ni Cheikh Bara dangaa bon man nag sama kersa may ma wax yenn kàddu yi même bu nekkee Pape Alé moo ko bind mais nee na ko dangaa duul ngeen baal ma mu teg ci ni ko j'ai été 3 fois en prison tu ne m'as jamais rendu visite tu ne connais ni mon domicile ni mon épouse alors que lorsque tu pleurnichais à Rebeuss les gardes peuvent en témoigner je me suis battu pour ta libération fen du béjaaw lépp loo wax ay fen la preuve depuis ma libération nous ne nous sommes pas vus laissez-moi en paix dans mon coin wasalaam maanaam ñetti yoon laa dem kaso ma soo maa seet si xamoo sama kër xamoo sama soxna te ba ngay jooyantu ca biir Rebeuss garde yi mën nañ koo seede dama xeex ngir nga génn fen nag dina juddu raam dox daw waaye du gudd fan béjaaw du weex mukk ca boppam lépp loo wax daal ay paccal forox la xasaw na toll na
li koy firndeel ba ma génne ba tey gisante wuñu may leen ma jàmm ci sama ruq wasalaam. lu baax li may def yàlla seet na ni nit ñi xamuñu te lu baax loolu may def ci la ay nit yoo xamante ne dañ si përifutoo buñ ma gisee ma dem si kenn pour toppatoo lu baax ñu ne Cheikh Abdou dafa jigéen nit ba ci Amadou Ba mi nga xam sama xarit la dem nañ ci Ousmane Sonko ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly day wax ak Macky Sall moytu ko ñi ko wax ñan la mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ni si Pastef lañ bokk wala dañoo bokk si coalition te fekk ni man ku ma gis may dox foofu seeni soxla ñoom askan ñoo tax ñu may dox mais man ñàkkuma dara man Sëñ Tuubaa teral na ba noppi man bu fa Macky Sall nekkaatoon 50 ans du tee may dund ku mën a xeex Macky Sall fukki at ak ñaar rawatina opposition bu jëdu ko tum góor kon nañu bàyyi seen sos yu metti yi ñuy sos nit ñi nañuy bàyyi fen yi ñuy feneen askan wi nañuy wax dëgg yaa allahu borom kàttan am ak mën-mën ku dul yow amul xamul mënul loolu képp ku ko xam rek noppalu maa ngi lay ñaan alali àddina bu ni gàññ ba may dellu si dajeeg yow yàlla bu ma manquéti alali àddina yàlla na wërsëg wi yaatu ba ku nekk xaj ci waaye bu nekkee lu ma nar a yëgloo sama bopp fàtteloo ma la yàlla xaj ma ko ci barke laa ilaha illallah yaa ma gën a xam sama bopp falaa taxkilnii ilaa nafsihi fa ahlika loolu leer na ma yàlla bu ma def lu baax ba noppi di ko bàkkoo yàlla naa mel ni bàmmeel wala nga def ma ni fen ma bañ a béjaaw ndax bëggumaa dund ba doon magum jëm yii nekk ci réew mi loolu mooy li nga xam mooy démentir nit ñi te nit ñi buñ koy wax da ngeen di jàpp ne ay kaf la fekk ni kooku la muy wax pour que gën a bañ loo nit ñi Macky Sall lay doon man Macky Sall li ma teg si victime tegu ko kenn tëj na ma gaso tëj sama entreprise nangu samay kër tax sama doom feebar nekk hôpital fi may wax ak yow raakool lay lekk pendant 2 ans mi ngi lalu hôpital États-Unis Macky Sall moo ma teg loolu est-ce que tax na ma bañ a tudd Cheikh Abdou sant Mbacke Sëñ Tuubaa sama maam may dund oto yi ma gaare ñett oto yi 200 millions la maa ko jënd te man lan laa nam man faalewu ma Macky Sall faalewu ma keneen Sëñ Tuubaa laa gëm naka la doomu aadama mën a bàkkoo àddina bii nga xam ni mbalite ko gën fa yàlla lan mooy oto bu dul sax ànd ak yow ci bàmmeel gëm Sëriñ Tuubaa képp doy na xéewal àddina ak alaaxira lépp ndax dëddu bi mu dëddu woon àddina lii nag moo tax sax ba tubaab bi nekk doo fi def kenn ni nga mel xamal leen xàmmel leen du fi am génnal réew mi waaye bu tubaab bi amoon lii ci Serigne Touba jox ko oto mu bàkku li ma leer mooy Bamba du sànni der ba géej mukk di ñaawlu te taxawaayu ministre bi nga xamante ni mooy Bocar Moussa Thiam jëfam ju ñaaw ji muy jëf jëme ko si presse ci jëfam ju ñaaw ji muy jëf jëme ko si maanaam doomu daara yi ba ci man ak Serigne Mboup ñum naan ñun waruñoo nekk candidat parce que ay doomu daara la c'est honte en tant que ministre de la République ñun ñoo yor li gën ñun ñoo yor li gën a baax ku tabax bëgg a tabax nit tabax jikko sans réew yow ñu ni yow waroo koo def parce que yow doomu daara nga doomu daara bokku ci réew mi te 85% ñun dégguñu tubaab moo tax consultation bi dañu ñu dem pour que ñu modifier article 28 boobu ñuy wax parce que tey mënu ma nangu tey ñu jël langue tubaab bëgg ni ku jàggul tubaab doo mën a jiite réew mi te 85% dégguñu tubaab kooku yaakaar naa ne saaga population bi lii moom d'accord naa ci ndax tubaab bi da ko ne yaa ne doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom boo julliwul tooñ sa borom boo jullee sama biir gaal di nga ma tooñ lan moo ci des donc dëgg la dañu war a sànni der ba géej mooy libérer suñu bopp ci tubaab bi mi nga xam ni ba tey moo ñu noot ci la ñuy wax ca la ñuy jëf di ko lekk di ko naan loolu mënul ànd ak jaamu yàlla bu dëggu saa yu ñu jullee ci biir gaalam moom ñu ngi tooñ suñu morom tubaab du borom moroom la kon boog war nañoo dellu si sunu bopp ci sunu làkku réew yi wolof di ci bi gën a yaatu ci Sénégal bu ma juumul ñu war a sax nag jàng joolaa séeréer pël ak yeneen ba ci swahili mën a jokkoo ak Africa ca li Africa bokk moom waaye nag ku déggul tubaab waroo jiite lu ñu war a xoolaat la wala preuve que nous sommes toujours une colonie française la Serigne Mboup li mu fi def ñoom defuñu ko li mu fi def waxi nopp léegi bu fekkente ne tey dekka naa candidat ba jàll parrainage da nga gis benn candidature bu jóg ku si mel dof boobu avocat boobu Me El Hadji Diouf mi Cheikh Abdoulaye c'est parce que Cheikh Abdoulaye dof boo xamante ni buy wax gémma ngi fuur xamul li muy wax lu mu doon Cheikh Abdoulaye nga xam ne daa bañ Sonko ba nga xam ne buy wax maanaam bañu sax du génn kooku nan lay taxaw naan Cheikh Abdoulaye déggu tubaab moom est-ce que bi ñuy fal papa baayam kanto fële ne la déggoon na tubaab nan bàyyi arrêté loolu maître moom moomin la sunu comédien national boobu lu ko neex na def temps yi nag moom loolu sax la jël mel ni professeur français ku wax mu corrigé la yal nañu yàlla musal ci dinosaures yi waaye man damay xeex ba bañ ba dee man lii ma bëgg mooy doomu daara daan ko jox cëram ci réew mi parce que mën ñu nangu 18 millions habitants fukki millions yi ak ñett yëpp dégguñu français ñu ne léegi yow kat ñi nga xamante dégguñu tubaab yow kii déggu tubaab yàlla war a jiite kooku ku ko wax da ngay wax loo xamante ne Cheikh Anta Diop bu doon dund da laa war a rey moo tax tey maa ngi wax doomu daara yëpp képp ku ko mën te bëgg ko bu ñu ubbiwaatee pour déposer pour nga nekk candidat nga déposer nekk candidat parce que ñun ñii kese ñoo mën a sensé réew mi te li si kanam rawuti bët réew mi duñu ko joxati sàcc yi fenkat yi workat yi ñu dul wax dëgg duñ leen ko joxat nan ko jox doomu daara yi ñu maa defal jikkoy defal réew mi mun bëgg réew mi amaat te loolu moo bari si réew mi moo tax El Hadji Diouf maa ngi koy wax rek ni ko moom xam naa du nekk président de la République bu dee moo ba kare muy dee bu neexee yàlla
lii moom nangu naa waaye nag ay nit yu dëggu te ragal yàlla lañu soxla mu doon doomi daara wala déet mu dégg anglais français italien espagnol wala bépp beneen làkk bonus kese la war a doon ndax dina tax fu ñu ko wokkee mu mën a xuri waaye warul nekk obligation ci benn làkk bi képp di français dañoo war a moom suñu bopp waaye nag dégg kàllaama dëggu da koo gën loolu la ñuy lijjanti ba noppi ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye te ñëw mbututub candidat parce que ab candidat ak fii réew mi toll ngay topp ay chroniqueur rek ñoo xam ne amuñu liste du ñuy candidat seen yoon ci dara nga xàmmee woo sax yow lan fan nga war a dóor booy dóor xamoo sax politique bi maanaam ban tànk nga war a fecc déggul ga lan daal matut candidat parce que bu matoon candidat donc jàpp naa ni du fekk fii réew mi toll nii Macky Sall wax nii ci bëccëg gi conseil constitutionnel wax démb dégg nga ñuy wax affaire élection moom amul avis bu muy joxe lu dul naan Assane Mbacké maa ko génnee prison diw maa ko génnee prison mel na moom mooy ministre de la justice donc loolu mooy wane ne ak Cheikh Bara da doon jooy ci kaso bi léegi après loolu lan lay jëriñ Sénégal ak fii réew mi toll quoi ak fi réew mi toll daal waroon nañoo mën a tal leneen lu dul yenn yi ñu war a mën a boole doole yi jële fi tubaab bi moo xam mu ñuul moo xam mu weex mais ñu toog suñu biir di lekkante amul njëriñ wax dëgg du lii la Sénégal soxla non mais war dëgg yàlla bu matoon candidat du ko def bi ñu des nag mooy procureur maa ngi koy ñaan Abdou Karim Diop na autosaisir waaw xam nga Rose Wardini dafa violé article 28 mooy dafa nekk double nationalité waaye Abdou Bara Dolly mii am na loi bu mu violé fii mooy nee na dafa dégg français mën na koo bind mën na koo lire te yow booy wax naan am na député boo xam day manipuler loolu procureur war na ci autosaisir candidat mu ñëw ne la bind ci dindi ci déclaration de d'honneur ne man damay lire damay bind damay làkk ba noppi taxaw naan day manipuler loolu wane ne kooku moom wax dëgg yàlla maanaam tanewul Baye Assane Mesere quoi dégg nga man sax Baye Assane maa ko tane maa tane saa ñoogu maa tane Baye Assane dégg nga léegi dégg nga mu ñëwaat foofu naan xale yi maa leen libéré ñii libéré ñëpp man a dégluwaatal waxam ci libéré mooy libéré da la bëgg wax mu naan maa leen libéré ma ne ko ba tab cag-cag am cag-cag la moo tax mooy libéré gone yi Cheikh Bara nag dafa mën tooñ waaye problème bi du ni diw dégg na français wala déet kon warul jiite nationalité moom leneen la Sénégal bu ñuy fal balaa ñoo xool ndax dégg na français dañoo waroon xool ndax dégg na wolof mën ko bind ak au moins ñaar ba ñett ci suñu làkk réew mi ba noppi nag dooree xool ndax dégg na français ndax français sax dafa sorewul nag ñii làkk français yëpp ci àddina mooy réew yi France colonisé forcé leen làkk bi ngir xam la ñuy wax ñun dañoo rëcc sax ndax ba tey ñu ngi làkk wolof waaye nag loolu la ñu waroon xool ba noppi door a xool ndax dégg na anglais chinois wala sax mandarin yii mooy làkk yi gën a tasaaroo ci àddina te ëpp njariñ fuuf français bi dégg nga léegi nag moom dafa këfinut ba pare maa ngi fàttaliku kenn ko ma waxoon ne ma dafa fekk Ousmane Sonko nekk Daaru Moxti sawaay mii Abdou Bara Dolly ñëw fa naan ko waaw damaa bëggoon nga dugal ma ci liste bi Sonko ne ko mën naa ko de waaye yow da nga war a bàyyi jël sama tur yi di ma ci wax lu dul dëgg ko wax loolu Ousmane Sonko Sonko moo ko wax Abdou Bara Dolly mii ne ko bàyyil di jël sama tur yi di ma ci wax lu dul dëgg da nga koo tàmm ba mu ne ko dinaa ko bàyyi waaye nag dama yaakaar ne am na yoo xam ne tawat la waaye am ñoo xam ne naara leer ci seen biir bi quoi mënuñoo nettali rek dañuy wax li nga xam lépp buñ paree di créer di ci teg dégg nga en tout cas mythomanie am na te feebar la du ay caaxaan am na ñoo xam ne dëgg mënuñu koo génnee seen làmmiñ mënuñ ci dara ndax li ñuy wax ñoom seen bopp mën nañ dem ba gëm ko te fekk xaraam matin le mytho loolu moo ko daloon waaye nag lu ñu mën a faj la Doliprane matin midi soir ak tuuti ragal yàlla moo koy faj man nag jàpp naa ne moom danaa am lu ma lay wax loo xam ne xam nga moom ñaari yoon la ma seet fekk na ma central pavillon spécial moom yàlla dimbali na ma bi may seet si boobu ñoom saa njóogu la fa dajal ak champs yi bu jóg mais pavillon sax garaawu mais xam nga central man jàpp naa ne central fa laa war a jooyee xëy na central de Bara Sankaré ma jàpp moom la procureur sant mu jàpp donc jàpp naa ne bu doon Bara Sankaré dong la procureur sant na ko jàppal Cheikh Bara bu ma gisee may jooy moom yaakaar naa ne moo may njëkk a nax ci Bara Dolly quoi parce que moom li ma séq ak moom séq ma koog Abdou Bara Bara Dolly lu wax ci bari keroog bi may seet si ci central boobu bis boobu la njëkk a gisee wallaahi bis boobu la njëkk a gisee yenn yi daal li ko jar yàlla bu ma ko xam naka la nit mën a toogee jël ay responsabilité mu wax loo xam ni bu doon daay sax toq ndox mën na koo fay yow ngay waxal nit ki loo xam nit ki moo ngi dund te mën koo dégg mën koo weddi nga toog quand même di ko wax doy na waa waaye nag comme réew mi fi mu toll moom ñi dee sax dañ leen di fenal moom kon boog massa yéen ñiy dund xanaa seeti médecin rek moo ci des jël garab gii Doliprane te jàmm yàlla en tout cas ñun de ba ñuy gune fekk maam di dund maam daf ñoo ne buñ lay rendi sax waxal
dëgg waaye nag yéen sunu baay yi xanaa doole ñu bàyyi xel man moom jugé wu ma fu dëgg féetee xaw ma loolu banaa ko yàlla waaye nag Cheikh Bara mii laa gën a wóolu ci dëgg wax dëgg yàlla li mu wax moo ma doy ndax yëg naa ragal yàlla ci moom te kenn nettaliwu ma te du écran képp nag man maa sol sama dàll dem ba këram toog jàkkaarloo ak moom ku dul yàlla doxul sunu diggante ma koy xool mu may xool mu wax ma dégg wóolu naa ko wax dëgg yàlla. gis nga Bara Dolly bi ñu ko jàppee amul lu ma ci dajut Allemagne la ma fekk ma def sama enregistrement mi ngi ci sama chaîne YouTube ku ko weddi défendre ko bépp argument bu ma yàpp ne mën naa ko koo jàppalee ma jàppalee ko pourtant mësuma koo gis mësuma ko toog sax naan ko xaw ma laak dara bi mu pare naa dégg nga kon moom lu ma defal ci sama prison rek daf maa fay sama bor waaye lebaluma man dama ko topp jàppale bi mu nekkee ci kaso bi fépp fu ma mën a bi ma ñibbisee émission bu ma def dama ko yuuxu ba mu bàyyi ko boole ci nag la ko génne man xam naa ko ndax Touba la jóge kilifa diine yooyee yàlla may na ma cër ci ñoom kenn ku nekk toog na ma ak moom ne la sëtub sëñ Touba la bu leen ko seetaan dégg nga kon man lu ma defal rek bay dàkku rek njëkk na maa nekk ci jafe-jafe ma defal ko te bàkkuwuma kon jarul tontu vraiment kon jarul tontu ndax nit moom la mu lay nawee wala di la ko yabee ci yow lay nekk kilifa nag du ay at wala ci jëmm kilifa dëgg fa yàlla képp te yàlla moo bëgg dëgg ku dox ci dëgg mat kilifa donte xale nga ku dox ci safaan àddina jay la dénk la alalam nga jàppee loolu texe bés ngay xëy lépp dem bala fi wala yow nga dem ba fi lépp nañ ci bàyyi xel. man xam nga lan laa doon ñaan yàlla man du ay dugg di jooy génn di jooy du loolu de man dama nekk ci benn ligne di dem gis Macky Sall gis ma bi mu ma gisee may def li may def neexu ko mu jaay ma doole jàpp ma bi mu ma jàppee man jàpp naa ne lenn rek moo nekk sama ngóora mooy sàmm sama bopp ba su ma deewee ma deewaale sama ngor su ma génnee ma génnaale sama ngor sama ngor nag li nga koy natte mooy fii ma daan toog ni ma daan xalaate ci réew mi di ko wax jàpp naa ne xofuma rafuma arrière ma na ma ko daan defee yokkuma ci wàññiwu ma ci amul lu ma ci yokk man nag loolu laa doon xëntawoo su ma jooyee xayrun su ma jooyut xayrun gis nga nit mën naa nekk ci biir kaso sa xol gën a sedd ki nekk ci hôtel 5 étoiles jooy benn affaire la rek buy romb nit dégg est-ce que xam nga ne man démb rek jooy naa c'est humain sax démb rek jooy naa loolu la jooyloo xam nga lu ma jooy lan moo la jooy bi ma gisee poulet ji génn billaay mel ne ay détenu mel ne pays de guerre wallahi wal quraanil asiim ba ma gëjee jooy xaw ma 1900 la loolu tamit dinañ ci ñëw gis nañu détenu politique yi di génn nànk-nànk nag ba tey waaye dafa jàngale lu yéeme ku génn rek doon héros ni ñu waroon kontaanee ci CAN bi teeru équipe bi noonu la ñu teeroo sunu héros yii képp koo xam ne def nga fa 2 minutes ci sa temps wallaay siggil gàcce ngaalaama yow ki fa xeexal réewam dugaloon ak ki fa injustice dugal gàcce ngaalaama yéen ku fi waxati talaatay ndeer ba tudd jigéen yooyu nga xam ne fierté lañ ci ñun war nañ leen fa tudd yéen góor ñii héros de la nation vidéo bi nag dama doon bañ mu gudd torop dinaa ko àggali bu soobee yàlla ndax mbir mi li ci rax moo bëri ginnaaw ñaari Cheikh Bara yii Cheikh Mara Niass da ci dugg tamit di nit ku ma naw wóolu dëggoom tamit noonu aussi la ci Assane Diouf duggee Assane nag ku ko xam 2016 2017 ci la gënoon ràññeeku ci jamono yooyu tàmbali woon na xeexal réewam ci dal yar ak teggin di wax lu dara dul dindi bu xol ba daan jeex ba mu juum ba saaga sax day jéggalu waaye mu dajeeg Françoise Hélène Gaye mu transformé ko def ko saagakat def ko Assane mi ñu mujjee xam foofu ci Amérique moomu gëmloo woon ñu ni affaire u terroriste moo ko fa jëlee nañu état bi moo ko jiiñoon terroriste alors que affaire bi beneen réalité la woon enquête bu mat sëkk la ci benn chaîne YouTube defoon bu tudd Sénégal zéro laay maanaam Sénégal zéro kàcc wàññu fépp avec des preuves fu Assane waxee lu safaanoo ak dëgg Assane moomu moo woote tey ci plateau Bijou Ngoné di wax ni Mara Niass dafay comment dire bref dinañ ci ñëw ci vidéo yi di ñëw incha allah bu leen fàtte aimer vidéo bi abonné leen ak cloche de notification bi ngir bañ a manqué li ci topp à bon entendeur salaam